asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit mbokk taalibe yi yéen a ngi seen chaîne YouTube Oustaz Serigne Moustapha Mbacké Istiqama tey ñu andil leen waxtaan wu am solo boo xamee ne docteur Ousmane Gueye nekk chirurgien ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba moo ko def waxtaan wi nag titre bi ñu koy jox mooy ak yeete la ak yeete gu am solo goo xamee ne docteur def na ko ci cëri biir yi nekk ci doomu aadama cër yi nekk sa biir lu mel ne xol bi ak poumon yi oesophage bi ak butit yi ak rein yi lu bari ci cër yi nekk sa biir développé na ci wax na ci ay yeete yu am solo leeral na feebar yi leen mën a dal ak yenn signes yi feeñ ci doomu aadama yenn mandarga yi feeñ ci sa yaram yi wane ne feebar sàngam la gaawal nga dem nga jël ci matukaay ak yenn feebar yi nga xamee ne nekkut feebaru yoo xamee ne fajum cosaan moo koy faj am na feebar yoo xamee ne gaawal nga dem hôpital ñu gaaw def rajo xam lan la mën koo faj waaye nekkul feebar yoo xamee ne da ngay dem ñu lay jox ay naan la fajum cosaan moo koy faj am na ci sax yoo xamee ne fajum cosaan moom nga jàpp ne moo koy faj da koy mujj yokk da yokk sa jàngoro moo tax nga teewlu waxtaan wi di ci xamee lu baree bari di ci xàmmee yenn feebar yi nga xamee ne nekkul feebar yoo xam ne fajum cosaan la waaye feebaru hôpital la yooyu kon xàmmee loolu lu am solo la. leeral na tamit yenn faatu yu gaaw yeeg yenn feebar yi dal xale yeeg yi dar buti njurukaay yeeg yooyu yëpp leeral na ko ci mu nekk waxtaan woo xam ne daal soo ko teewloo di nga ci jariñu bu baax a baax te mën nga ci am njàngatu gën yokk sa ngëm yàlla gën cee xamee yàlla suñu borom ni mu xaralee ak ni mu bindee doomu aadama bind bu yéeme bi loolu mën naa nekk loo xam ne dina waral yokk sa ngëm ci suñu borom ak sa wóolu ak gën a xam yàlla xam-xamam bi mu am ak kàttan gi mu am ñaaree ba itam mën nga cee jàngatee gën a yokk sa sant yàlla bi mu la defalee jàmm sa cër yi wér ngay maanaam cër yi nekk ci biir bi ci nekk mi ngi def liggéeyam normal te amoo benn jafe-jafe ndax am na bari na ñoo xamee ne seen cër yi wérut cër yi ci biir balaa def liggéeyam day laaj hôpital sampal leen ay machine lu mel ne feebaru jalis leeral na ko ci yu demee noonu su la yàlla muccalee ci loolu nag soo teeloo waxtaan ba xàmmee loolu lépp mën naa gën a yokku sa sant suñu borom ci xewal gi mu la defal kon daal mbokk yi bu leen tayel góorgóorlu leen ngeen suivre waxtaan ba mu jeex di nga ci jariñoo incha allah kon ñu bàyyi leen ak docteur Ousmane Gueye chirurgien ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba ngeen teewlu kon bismillah docteur. kon bu leen fàtte ngeen abonné ci chaîne bi suñu chaîne YouTube kon ñu bàyyi leen ak docteur bismillahi docteur. maa ngi commencé ci cër bi ñu ci gën a naw ñu naan ko organe noble muy xol ndax xol mooy doomu aadama muy dundal bi donc bu ngeen xoolee ci biir xol bi mi ngi ne ci biir mais da ngeen gis ne aw der moo ko ëmb moo tax daanaka blessé ko yombut mais pourtant léeg-léeg diggante der wi ak xol bi am feebar mooy la ñuy wax péricardite ci tubaab péricardite mooy lan am ndox mu nekk ci diggante der wi ak xol bi li ciy danger bi mooy ndox mi bu fa duyee ba fees dafay créer li ñuy wax tamponnade nga xam ne am xol bi duutu am espace bu mën a ubbeeku moo tax léeg-léeg gis xale boo xam ne day am difficulté pour noyyi lu mu def sonn di appart rek ñu naan dafa ñu yaakaar ne problème mu xëtër la problème mu noyyi la fekk problème mu cardiaque la voilà léegi dama leen di jox exemple lii ndox la su ma dàccee fii su ma ko ci injecté nii donc fi ne nii piqûre ma ko ci xol bi mais mbuus bi wër xol bi ci laa ko def voilà bi déjà gis nga kon ndox mi xam nga kon ndox mi li gis nga ni ñu yëngatoo ci biir kon xol bi am na mbuus gu ko wër moom la ñuy woowee péricarde voilà léegi nag ndox moomu su baree am na fa bu fa àggee da ngay obligé su boobaa ñu di ko ponctionner maanaam di ko jam ci biir daal di ko manque wala ñu dugal ci raakol di ko manque voilà comme ni laa def nii leneen ndox mi da ngay uddu ci dugal piqué di ko manque lii jàngoro tuberculose sax mën na ko indi lii bu ngeen demee ci service cardiologie leneen gis malade boo xam ne dañuy samp raako ci biir xol ba muy manque ndox ma mu maa noyyi soo ko xamul na man ngay traité asthme ak naan defe yi fekk ndox mi moo comprimé xol bi ba xol bi mënatul bouger voilà
donc loolu mooy ñu wax péricarde lekk péricarde boobu donc der la wuy aar xol bi bépp cër bu nekk doomu aadama rek am na der bu koy aar donc su ma ko ubbee vous voyez am pax lay daal def voilà gis nga nii day daal def kon ak mbuus goo ko waroon ko doon suturaal di ko aar ba du am choc voilà ba du am benn choc donc gis ngeen ni mu waree xol bi nii donc xam nga fii mu nekk mën na fi yëngutu ba doyal du gaañu voilà day mel ne genre chamaraye bu koy aar moom ñax péricarde donc xol bi gis nga fii la nekkoon péricarde baa ngi nii moom moo ko aaroon donc lii su duyee ndox ba fees te lii mënut a taawee ko ndax deru weex la su boobaa day daal di tànc ci xol bi nii moom la ñuy wax tamponade nit ki am difficulté pour noy lu mu def sonn daal toog voilà te bu yàggee mën na tax xol bi taxaw. bu xoolee bu baax dañu gis ne am na ñaari façon tuyau bu mag bii ak tuyau bi voilà donc tuyau bi mooy gis nga ci xol bi lay jógee moom mooy séddale deret ji ci yaram bi am ci tuyau boo xam ne ci xëtër ba la yóbbu deret ji fi ne tuyau bu ngeen toppoon benn bu ñu toppee benn bi dañ ko toppee dañ dem ba gis fi muy duggee ci poumon bi bii mooy wàññeeku jëm ci tànk yeeg biir beeg mbaax yooyu ci tànk ya am ci boo xam ne donc fii dañuy séddale koo ñaar bii jëm ca kaw maanaam bii mooy wuti bopp wuti yóru kaag yooyu di ko dundal donc cër yi ci kaw nii ak bopp bi ak yur gi yëpp tiwo bi moo ni dundal bii moo jëm ci tànk yaay yooyu tiwo bi la ñuy wooye aorte mu ñu wax aorte ci tubaab voilà bu ñu defee attention bu baax dañuy gis ne dañuy gis ne am na beneen tiwo donc bii tiwo bii bii ñuy wax aorte mooy divisé wu en deux bii wuti yóor gaak bopp baag yooyu ak tànk yi kaw ya bii jëm ci suuf bu dee nit loxo lay doon jëm ci suuf muy tànk muy biir baag yooyu léegi tiwo bi nag mooy jóge ci xol bi moom jëm nag léegi ci xëtër ba parce que xol itam deret yi muy recevoir ci yaram wi am na tiwo bu koy delloosi bu ko delloosi ba agsi ci xol bi daf koy pomper mu dem ci poumon ba ko defee nit ki bu noyyee génnee li ñuy wax gaz carbonique loola dem la nga xam ne moom la yaram bi soxla muy wax oxygène bu xëccee ngelaw li poumon bi capté ko dugalaat ko ci deret ji mu dellusi ci xol bi tasaare ko ci yaram bi dundee ko. la dimbalee encore mooy gaz carbonique boobu gàncax du ko soxla moom lay dundee di sànni oxygène ñun ñuy dundee oxygène di sànni gàncax moo tax dëkk gàncax baax alors que fourne safara lu ñu soxla ñun moom la soxla oxygène bi ñuy consommer moom lay consommer ce qui fait que tey jii boo tëjee sam néeg tar sa ànd cuuraay daal di sàngu yaa ngi génnee gaz carbonique fourne bi aussi di lekk oxygène di génnee gaz carbonique bu yàggee oxygène bi ci néeg day manqué donc bu yàggee li muy mujjee mooy ànd ba fay nit ki faat moo tax leen gis léegi jamonoy sedd xam ñu tey ci néeg ñuy fëgg fekk mu wow koŋ fekk li ko def mooy dem ngelaw la mu soxla woon jël na moitié ba fourne ba jël na ko amatu ko alors que gàncax di tëdd ci suuf sax dafa baax ndax moom li muy rejeté yow loolu nga soxla yow li ngay rejeté moom la soxla muy ñaari ay partenaire donc doomu aadama war na dëkk ak gàncax war nañu am garab suñu kër ak yëpp donc loolu ci rôlu kër la bokk donc déjà feebaru xol yi ñu njëkk a gis loolu benn la ci benn bi nga xam ne moo mën a arrivé nit ci xol mooy xol bi ni muy doxee bañ a normal di yëngatu waaw au lieu mu pompé def nii di fettax nii 1 2 3 4 mu jékki-jékki def tëg bàyyi li ñuy wax arythmie cardiaque nga xam ne rythme bi normal loolu suñ ko traité wul mën na dem ba def arrêt cardiaque asthme day nit koo xam ne yaramam dafa seexlu mu ëpp nga xam ne saa bu noyyee poussière wala ngelaw wala mu xiin poumon bi danaan loolu dafa saat dugg ci man day daal def nii ràpp maanaam dafa xaw a siis daal léegi su boobaa tey bu laa doon ëf nii ëffal bu doon ëf nii par exemple su ma ko najee ni difficilement lay gonfler voilà bàyyil difficilement lay gonfler donc ñi am asthme seen poumon moo seexlu ba nga xam ne bu asthme bi déclenché poumon bi day mel ni banku lu tëju léeg-léeg su xëcc ngelaw li daanaka ngelaw du mën a di poumon ba mu fees donc day am difficulté pour noyyi donc traitement yi ñu li bindal day nekk traitement yoo xam ne dafay ubbi bronche yooyu daf koy yolomal ba poumon bi mën a ubbeeku na mu waree voilà moo tax asthme bind la ci doomu aadama loo xam ne day wér lu ci waaye man di wax day wér siis ba dëngul dara dugg ci parce que poussière baree mu daal ne ràpp su ngelaw baree mu daal ne ràpp tëju te loolu facteur boobu dañuy wala nga aidé ko rek lu bàyyi facteur yooyu ba fa amul moom ñëpp a yam day normal donc poumon loolu benn ci feebaru poumon yi la bokk
bon léegi ñu jëm ci petit affaire ba mu fees bu da koy duy xam nga lii espace bu ngeen seetloo bu baax lii diggante faar yi ak poumon bi dafa am espace moo tax poumon bi man di duy ba fees yolom man def va et vient bañ a gaañ léegi diggante bi aussi am ndox su ndaw ci nekk soo xam ne day tax poumon bi lu écrasé wu ci dënn bi léegi nag boo amee feebaru sëqët di ko traîner espace bi moom la ñuy wax cavité pleurale la cavité pleurale bu yàggee infection mën na traverser poumon bi ñëw duy fii léegi fii mën na duy ndox par exemple mu def infection fii di fi def dëtt ba fees del finalement nu muy def ndox mi comme poumon bi comme lii moom mënut a yokku dafay tànc poumon bi nii man def benn tànk dëtt bi moo fees fii def ay 1 litre ba 2 litres loolu souvent dañu gis xale yu ngi dal fekk dañoo amoon bronchite maltraité wala traitement bi doxul efficaceul moom microbe bi traversé génn parce que microbe bi ci noy gi lay jaar donc der wi aar na ko mais su ko traversé nag ba benn ñëw fii nag dafay daal di commencé jur dëtt comme ni mu fi juree rek mu àgg foo xam ne su boobaa bu ñëwee par exemple hôpital dañ naan dafa am lu ñuy wax pleurésie boobu day nécessité des fois pour traiter ko nga def li ñuy wax drainage nga xam ne dañuy bënn ci biti comme ni ma bënnee fii ba mu traversé samp ci raakool voilà nga xam ne da nga koy dugal samp ko orienté ko ba ci dëtt ji par exemple deret ji nii mu di ko manque muy génn nga xam ne ndox moo fa newoon nga xëy moo tañ ci poumon bi soo ko manqué rek nga daal gis poumon bi daal di am espace nit ki daal di mën a noyyi donc voilà gis nga comme ni muy génne nii noonu lay génnee manque deret jooju ndax léeg accident aussi mën na ko créer def li ñuy wax hémothorax waaw comme ni nga gisee ni deret nit ki accidenté ak faaram damm par exemple mu faar gi damm wala mu am blessure moom par exemple blessure bu def nii def blessure léegi blessure boobu ci accident bi mën na tax fii di nàcc fi deret ji bare joo xam ne moom mooy tañ ci poumon bi ba duutu mën a nooy kooku nag fekkee mu defuloo rajo gis ko wala nga ausculté dégg ndax boo tegee stéthoscope fii nga koy teg boo dégloo da ngay dégg poumon bi li muy noyyee boo ko mënta dégg ça veut dire que ndox mi boo percuté nii itam nga sentir ne dafa mat c'est-à-dire que ndox mi ngi su boobaa ndox moom boo ko évacuer mooy tax nit ki faat parce que bu tàncee poumon bu yàggee oxygène bi war a am bu doyatul def nañuy wax anoxie loolu moo koy yóbbu léeg-léeg moo tax xale yi boo nga fekkee dañoo am problème mu noyyi rek il faut penser toujours xëy na à l'asthme mais bul yem ci loolu surtout fekkee mosut am benn crise xalaatal toujours ne infection pulmonaire mën na dem ba créer li ñuy wax pleurésie def fii ndox wala dëtt wala air parce que mën na nekk air ndax xeetal bi tey ji fekkoon dafa am microbe boo xam daf ko bënn ko bënnee nii tey ji bu ñu ëffee day peer ëffal peer boobu muy peer nag day diis bu yàggee air bi ci lay fees ba tënk donc su boobaa foo nga drainer génne air bi c'est bon. bu ñu ko évacué wul li ñuy wax pneumothorax suñ ko évacué wul bu yàggee air boobu mooy fees fii ba tañ ci xëtër bi ba xale bi duutu mënatee nooyi loolu day dal xale yu bari wala nit ko am tuberculose di sëqat mën a jékki-jékki poumon ba bënn léegi nag lu mu noyyi rek day jaar ci noyyikaay gi génn dugg ci ginnaaw poumon ba mooy fii di fees foofa ba tañ ci poumon bi xëtër bi ba finalement xëtër bi boo ko rajo lu ndaw lay doon fii da nga koy gis mu ñuul kukk nekk air boobu soo ko évacué wul nit ki aussi day am problème noyyi mën na jékki-jékki décédé ci loolu ndax tuberculose noonu lay def nit maanaam nii ma ko bënn nii noonu lay bënnee xëtër di ko lekk su bënnee nag ca biir te saa bu commencé di gas mooy waral su sëqatee génne deret bu ne oxo yàbbi deret bu ne oxo yàbbi deret donc loolu ça veut dire que jàngoro tuberculose yi ma ngay lekk biir xëtër voilà ba ci yenn xeetu cancer parce que théo bii fekkee da nga am cancer ci xëtër bi fii mu jàpp poumon bi dem ba banque complètement nit ki dootu nooy wala nit ki am cancer ci lekkukaay ga lu ñuy wax cancer de l'œsophage alors boobu moo tax kon mën nañ génn ci affaire poumon yi ñu dugg léegi ci estomac yooyu cancer de l'œsophage day am lu judd ci biir œsophage bi nii tiwo bi lekk gi jaar di màgg nit ki naa man su may wanaasu fii dafay mel ne luy bloqué muy dem ba mu yàgg su lekk il faut mu obligé naan ndox pour mu jàllale ko léegi nag loolu di màgg su yàggee mën na màgg ba tànc yi bu ko tàncee rab nga daal di am problème nooyi alors que li ngay tax ñu mën ko gis mooy def rajo bu ñuy wax
fibroscopie rajo la boo xam ne ab tiwo lay jël tiwo boobu moom la tiwo lay jël dugal ko fii voilà moom lay dugal mu ànd ak caméra vidéo muy xool donc su accès ba fii gis ci cancer voilà xam nga mënut a jàll dana xam ne kon comme ni yëral foofu nga xool comme ni muy yëre nii fibroscopie noonu la donc fii bu séenee ne am na obstacle danaan kon jàngoro ji nii la mel nangam la mel te su boobaa am na possibilité de jël pince dugal ko ba ca biir am nu mu ca compati ñu mën ko analyser avancé demal soo ko toppee tey jii da nga koy topp ba mu dugg ci mbaax bi waaye bi ne di ko sol di ko xool mën nañu ko sax envoyé ci écran télé di seen image mooy moderne yi nga xam ne moderne da ngay yër ak sa bët waaw muy dem di dem mi ngi nii may daj day mujj dugg ba ca mbaax bi voilà mu daal lay mën a wan kon li ci dem na ba ci sonnos gastrique yi nga xam ne dañu koy posé malade voilà malade bi su ko defee médecin bi di yër seen la ci biir ba loolu mooy moo tax nga xam góom yi ci biir ñuy wax ay estomac ay ulcère ak yooyu def ko li tax moom solo mooy ulcère bu nekk ci mbaax gi mën na soppee ko def cancer gi bii du def cancer du soppee ko def cancer mukk mais ñaari complication la ma def mooy mu bënn di nàcc maanaam jekk-jekk di nàcc nit ki jekk-jekk di waccu deret wala mu bënn def li ñuy wax péritonite parce que tey kii mu ko bënnoon dem àll yëpp day tasaaroo fii te yàq biir bi loolu aussi day dal nit dana am ulcère jekk-jekk mu ne pokk bënn cabinet yi sotteeku ci biir bi nii wut ay perfusion di sotti bii di raxas ak sa loxo di raxas di évacuer saleté yi ba mu set wecc nga ñëw bën donc xam nga loolu aussi vraiment du ndaw donc parce que saleté yooyu boo ci bàyyi rek infection bi day continuer donc ñàkk traité ulcère ak si foofu c'est dangereux alors que rajo boobu tey jii mooy tax nga mën a fibroscopie boobu mooy tax nga xool góom bi fan la nekk bu dee fiyee nga ne attention mën na soppeeku nekk cancer nga traité mais di ko suivre nag chaque 6 mois nga def rajo wala chaque année nga def rajo bu dee fiyee sa xel dal ne ulcère képp la mënut a def cancer waaye mën na dem ba ëllëg mu bënn wala mu def neneen naa ko traité ulcère boobu aussi mën na def góom benn bis nga foo xam ne góom bi day dem bay wér ñaari dari tappaloo bu tappaloo li muy jur yi day lekk bu xëyee lu mu nekkee añe ko bu demee ba reer ba pare nag biir fees comme ni mu feesee jàll mu dem nag obligé day sonn ba du ma nelaw ba mu dugal baaraamam wàccu dafa ñuy wax sténose du pylore lii ñu koy way pylore wala sténose duodenale nga xam ne su boobaa day wàccu mais su wàccoo la mu nekkee woon sax dafa ci gis mu leer na kon dara jàll moom la ñuy wax kërandoom n'est-ce pas bii ma ne mooy bàmmeelu deret donc deret bi nga xam ne dee na bu dee ba pare bu duggee fii la nga day divisé wu en 2 parties leen li day dellu ci deret ji muy fer beeg yooyu dem liggéeyewaat deret leen li nga xam ne moom la res wi di segg nag moom mooy nekk ndox wextaan boobu léegi ndox wextaan boobu wane woon naa sànq ne raakol bi fi lay jaar pour dem ci butit bi gis ngeen lim ci sofee nii fi lay jaar ba ñëw sof ci ci butit bi alors ndox wextaan boobu tey ji bu amee cancer fii par exemple tey cancer amoon fii xam nga kon tànc na deret tànc na sidit bi bu ko tàncee léegi ndox wextaan bi mënatul dem su boobaa vésicule bi moom mooy duy ba fees day def lu rëy duy di fees ndox wextaan boobu ko mënatul dem day retourné waat ci foie bi commencé di ko yàq foie bu ne mënatu koo téye mu jàlle ko ci deret ji bu bari ci deret ji nag deret ji bu demee ci roño ba mooy xoor bi ñu leen woon maam roño moo nekk ni dana jéem li man jéem koo segg jéem koo génne ci ngaanuwaay bi ndax ngaanuwaay moom li koy mboqal itam ndox wextaan boobu loolu ci la bokk su boobaa nag li muy feeñ ci nit mooy nit ki danaan la li may ngaanuwaay dafa mboq bu mu ëpp dafa mboq lool xam ne vraiment du koy jaaxal day mboq comme dugg na ci deret ji itam dana feeñ ci bët ya ba boo nee ku la nit bët yi xool day mboq ndax boobu fekk na ndox wextaan bi bari na ci deretu nit ki mu feeñ itam ci kaw yaramam mooy yaram yu mboq digg loxo yeeg tànk yeeg bët yeeg yépp bu dee nit ku xees nga gis ne yaram dafa mboq mu dem na mu yàgg sax mu koy jox xaset ndax ndox wextaan boobu bu bëree sa suufu der day indi li ñuy wax prurite ba nit ki di wokk ci bay jël paaka sax lay dagg yaram loolu nag bu demee ci koo xam ne xamul qu'est-ce qui se passe di xew ci biir daan la da ngaa payis di la faj payis fekk te booba du dara lu dul sa ndox wextaan bi waroon a jàll moo jàllatu
ba nit ki sax boo ko laajee ne ko sa cabine lu mel daan day weex mel na këyit xam ne cabine day weex tàll mel na këyit soo muy mboq lool ne cabine yi dutu mboq day weex ndax li ko waroon a mboqal amatu su boobaa nag malheureusement malade bi mën na traîner ba ñuy dikk ci hôpital fekk ni wër nañ suñu morom yi faj feneen ba doyal bu ñu dikkee fekk na jàngoro ji sori na ba feebar jàll na ci foie parce que cancer boobu bu commencé feeñ benn cellule bu ci ne coqet bu duggee ci dara ji foie bi dana ko jéem a segg su boobaa bu fa juree daal di def li ñuy wax métastase daal def ab cellule cancer bu nekk sax ci foie ba alors que commencement fii la woon. donc yi ñuy woowee pays yëpp du pays ndax pays fièvre jaune la microbe koy def microbe boo xam ne nii day dugg sa biir deret di ko toj di ko yàq bu ko yàqee nag léegi nag liquide boobu nga xam ne moom la foie ba doon a téye day bari ci deret ji ba nga mboq loolu aussi sibiru su chronique mën na ko def maam même su chroniqueul sax sibiru soo xam ne dafa metti nga xam ne nekk si biir yaram dafa bari ay jàngoro sibiru yu bare ñu di ko mandargaal ci analyse bi wax densité parasitaire boo defee goutte épaisse plus densité parasitaire da lay jox nu mu toll par millimètre boobu su baree mën na jàpp sa deret di ko yàq ndax jàngoro sibiru ci res bi lay làqatu léeg-léeg mu déclenché génn jàpp sa res di yàq deret ji di yàq deret ji deret jooju bu ci yàqee lu bari benn nit ki day manqué deret deuxièmement loolu ci jógee produit de dégradation boobu ci jógee mooy daal di bari ci yaram wi nga daal di mboq yaa ne kon nit ki aussi dafa pays fekk sibiru su metti la waaw loolu tax na ñi dem sax ba naan sibiru su weex ak sibiru su mboq ndax sibiru su mboq soo ñuy wax mooy parasite bi attaqué na globules yi yàq ko ba nga xam ne nit ki léegi li mu génne ci deretam muy bilirubin bari na bari goo xam ne nit ki day mboq su dee ba nga xam ne anémie na complètement nag day daal di weex daal ndax amatul deret ñu daal nekkoon sibiru su weex ak sibiru su mboq fekk li ko def du pays mais loolu sibiru su metti dong la donc foofu laa yem ci wàllu yi nga xam ne mooy mboqal aw yaram gis nii cër su ndaw la su nekk ci suufu mbàq bi lëkkaloog butit bi am lu mu fay sotti mooy liggéey li ñuy wax insuline ak glucagon muy ñaari produit insuline boobu bu fekkee da ngaa lekk lu saf suukar comme tey ñu joxoon la kaasu meew bu saf suukar saf nga lekk ko yaram day natt gis ne suukar soosu bari na ci sa deret bu reesee maanaam bu duggee ci butit gi ba rees mu bari ci sa deret moom day sotti loolu ñuy wax insuline ci sa deret insuline boobu daal di jël suukar soosu man koo jox yaram mi mu jariñoo ko am ci loo xam ne nii beneen produit daf koy jël stocké ko ci res bi ci suukar si boo fekkente da ngaa xëy woor nag nga dem ba ngoon jot nga xam ne lekkoo defoo dara ba manqué suukar su boobaa suukar soosu newoon ci res bi moom la pancréas bi di delloo si waat dugalaat ko si biir deret donc tey jii pancréas mën na feebar ñaari façon feebar bu bokkul ak cancer mooy mënatul fabriquer insuline ñu ne kon kii dafa am li ñuy wax diabète insuline non dépendant ndax mënatu ko fabriquer nga xam ne da nga koy judduwaale ndax mooy da ngaa juddu am pancréas bu normalut wala sa pancréas normal nga dem ba dugg ñeent fukki at juróom fukki at xaw a topp sa bakkan ak yooyu léegi mu dem ba moom mu liggéey ba sonn ci liggéey bi léegi su boobaa mënatul produire insuline bu normal wala moom ci boppam mu feebar sax mënatul produire insuline donc diabète boo mën di gis rek cër bii moo feebar moo tax ñi nga xam ne ñi ngi gëstu tey jii ñi ngi gëstu di jéem a xool nu ñuy def ba cellules yi ñu mën koo liggéey di ko implanté te loolu avancé na moo tax am na yaakaar ne bu ci kanamee fii ak adduna bi fii ak ay at des na mën a dem ba wéral diabète complètement loolu moom séntu nañ ko waaye pour le moment diabète comme ni ma waxoon ci asthme du feebar buy wér des koy dànk tout simplement parce que moom mooy jël sukkar si war ko régler di ko bu ëppee mu denc ci res wi su manqué mu génnewu ci res wa dellu ci deret ji su demee ba mënatul liggéey loolu nag kon moom feebar na su boobaa des koy fabriquer artisanalement industriellement maanaam def ko ay piqûre yu ko piqûre pour mu remplacer loolu mu doon def donc pancréas foofu laa ci yem. non xaw na bari ci jeune bu ñuy wax appendicite acide la su ndaw suy lang fii maanaam ci mambox gi lii foofu lay sof def nii di lang def lu mel ne luy lang nii nga xam ne léeg-léeg maanaam day def lu mel ne buti daal di lang nii sa sax fii loolu mooy def léeg-léeg mu infecté di metti nga xam ne fii ci côté ndeyjoor bi lay jàpp di metti lool di dal gone di dal xale waxambaane itam am na joueurs yu siiwa siiw yu ñu ko fi opéré mën naa dama leen li may tudd rek ba dañuy obligé des fois bu ñu teelee ñëw hôpital boo ñu opéré fii ngay jaar maanaam da ngay dàkk si mu tolloo rek nga ubbi ko ba àgg ci moom dindi loola ci yàqu réparé ko dem sa yoon bu ñu ko fajul nag day daal di commencé di xel di dëtt ndax infection la
di xel di xel mën naa di biir ba mu fees ak dëtt def li ñuy wax en ce moment péritonite parce que ci commencement wane naa fi aw der wu sew bu ñuy wax péritoine moom ngeen gis nii donc su feesee dëtt nga xam ne léegi laal na butit gi yëpp dañaan kon loolu la ñuy woowee péritonite aigu généralisé nga xam nit ki biir day neewi di metti foo laal mu yóbbu boo ko opéré boo ubbee da nga fekk biir 2 litres ba 3 litres dëtt léeg-léeg 3 litres dëtt ba ñu ko ubboon fii doomaa noyyi kenn du noyyi fa miinul moom da ngay daw génn nga xam ne obligé jël raakol samp ko ci aspirateur di manque bi lu ma 2 litres depuis nga pare jël sérum salé mën na dem ba ay normalement suñu respecté norme yi 12 litres ngay utiliser pour raxas ko muy 24 flacons. yeneen feebar buy dal ñi nga xam ne comme ñun Sénégal yi nga xam ne dañuy lekk ay ceeb ay pat di taay la naan ndox suñ butit aussi gudd moo li ñuy wax colopathie boobu li koy def mooy butit gii gu mag gi moom mooy li nga xam ne mooy gudd ba mu ëpp maanaam ci bind lay doon nit ki da koy bindoo nga xam ne butit bi mooy gudd xam ne léegi boo lekkee bala muy wël ba agsi ba rees ba nga dem cabinet day yàgg léegi nag risque bi mooy mën na jekk-jekk def lu ñuy wax volvulus nga xam ne butit gi mooy jekk-jekk ni mu taxawee ni wañaaru lii dala dal nit sa butit taxaw rek di wañaaru dem di wéy voilà di wañaaru xam nga lii bu la dalee wax dëgg yàlla danger ndax li nekk fii day daal commencé di nëb di gonfler ba nit ki bu ñëw hôpital bi mën naa rëy ba nga xam ne dafa ëmb boo ko fëggee mu mel ne bëri ko tung fekk lii moo rëy léegi la risque mën na exploser mais li ci gën a grave mooy fii mu fasu nii si di dara fa doon jaarale dara ji muy ñëw ci lii mënatu faa jàll léegi su boobaa bu lii yàqoo lii bu nëbee bu yàqoo ci biir nit ki day faatu mooy cas yi nga gis nga xam ne dañuy ñëw nga obligé des fois opérer nga xam ne lii da nga koy supprimer su boobaa nga xam ne des fois pour bañ intervention bi yàgg mu ëpp parce que mën na jël 3 heures de temps nit ki xëy na coono bi muy ñëwee ak sonn gi du ko attan nga obligé dindi lii léegi ñaari cati butit yi desool wala nga leen sofale parce que boo leen sofalee danañ toog bi ma juróom-ñaari fan nañu lekk te xëy na du ko attan nga jël ñaari butit yooyu génne leen fii ko defee nit ki demee cabinet fii ci wet gi bu demee cabinet foofu daal di ñaari fan mu daal di commencé mën a lekk correctement mu demee cabinet fii te du hôpital lu mat 20 jours nga delluwaat ko bloc doo ko sofalewaat ñaari butit fekk booba am na kattan mu ngi ñuy wax volvulus donc biir yu métti yooyu itam nga dem ci nit ne sama biir day métti mu lay jox ngay naan alors que mënut a jàllal ak obstacle la ndax lii mënoo ci dara feccër ñëwuñ ko nii mënut a dem day na ngay naan muy gën a fees wàcc daal ci topp ngay naan muy wàcc ngay naan mu wàcc du sotti loolu la ñuy wax volvulus donc lu jar a bàyyi xel. leneen luy dal xale ñuy wax invagination intestinale aiguë loolu mooy lan xam naa du yomb a schématiser mais day mel ne boutique gi ni jekki-jekki solo ci morom ji comme booy sumi gant ni muy def voilà def nii solo ci morom ji bon lu naqaree schématiser rek mais boutique bi daal mooy jekki-jekki rek comme ni gant di def xam nga lii booy sumi day solo ci ko morom ji voilà boutique bi jekki-jekki solo ci morom ji loolu xale bi am ñeenti at juróomi at la ëpp lu muy dal dañ koy léebu sax ci tubaab naan c'est un coup de tonnerre dans un ciel serein maanaam xale bu nekk en très bonne santé papaam fier ci lool yaayam fier ci lool dara dellu ko ñu koy toppatoo di ko faj mu xëy un jour jekki-jekki foofu mu yàgg rek yuux lu ko dal biir bay metti mbokk yi jaaxle wër ko jekki-jekki mu sedd ñu ne ak xëy na woon dara jekki-jekki mu ñëwaat noonu lay manifesté woo dem ba benn moment nag mënatul sedd nag commencé rek léeg-léeg sax bu poobee génne deret fekk boobu butit ga ma ngay dugg di sofalo mi ngi mel ne lii tey ji jekki-jekki rek solo ci morom ji nii voilà xam nga lii mën na nekk voilà li ñuy wax invagination waaw nga xam ne butit bi moo solo ci morom ji dem loolu suñ ko gaawul traité butit googu di solo day daal di nëb ci biir yàqu loolu day rey bébé yu bare ay xale 3 ans 4 ans foog nga opéré d'urgence loolu tam lu bari bàyyi xel xale boo xam ne dara dalu ko xëyul tëdd def dara jekki-jekki rek yuuxu bàyyi xel ne mën na nekk invagination voilà gis nga te loolu mooy invagination butit ku jekki-jekki rek solo ci morom ji nii mën na ko topp tey di solo ba génn sax ci taat bi ci roño bii rôle bu important wax naa ko sànq ñetti sidit waaw bii mooy indi dara ci rein bi segg ko génnee ngaan waaye mu jaar fii dem ci pëftan bi mu nekk am saw deret ji fee baax mu jaar fi dellu comme que léegi moom ab segg la segg mooy liggéeyam léegi su fekkee da ngaa feebar nga jël ay garab
tegale say njaq yu bari wala garabu tubaab ngay naan di naan donc yaa ngi koy liggéeyloo muy segg di segg bu yàggee moom ci boppam mooy feebar ndax bën yi ci biir daan segg dana mujj fees ba fat surtout fekkee da ngaa niin surtout nit ñi nga xam ne ñoo bari graisse ak topp graisse gi bu yàggee seen rey mën na fat bu fattee léegi nag mënatul segg bu ko ñaar yëpp defee mooy def li ñuy wax insuffisance rénale dinaan ko reg ndax insuffisance bu ñu ko tekki ci wolof mooy li nga naan def mënatoo ko maam doyut mënatoo ko insuffisance rénale bu feeñee la muy def mooy nit ki der ji day ñëw di dugg di génn ki mën a toog 24 heures sax du saw léegi nag bu accès ci yow xamuloo nu mu demee da ngay daal di commencé piqûre ay Lazilix dëgg la dana aider rein bi mu sécrété mais bu yàgg am na fu mu yem nga piqûre mu saw tuuti mais la muy mujjee mooy rein bi yàqu complètement bañ naan léegi traitement bi mooy dialyse nit ñi ba naan dañuy hémodialyser wala fi naan dialyse lan la benn machine la bu ñu inventé boo xam ne rein bi li muy ndaw gis nga ni yàlla ni mu ñu gënee ay tuuti la alors que dialyse nga dem appareil te il fait exactement li muy liggéey sax lii ko gën a ay alors que lii lu ndaw la léegi machine boobu dañuy jël deret nit ki ci loxoom dugal ci perfusion di manque deret ji di ko jàll ci machine bi moo koy segg ni ko rein bi doon segg ñu di ko delloowaat te comme xas ba dal war nga ko def minimum 3 fois par semaine ndax bis bu ne dañuy xëy sayu mais au moins comme dafa cher ak métti na au moins 3 fois par semaine war nga jëli si dem tëdd ci machine bi ñu manque sa deret ji raxas ko dindi li ci waroon nekk am saw delawaat la ci des muy loo xam ne tam boo ko defee ñaari at bu ko ëppee daanaka day mooy suñu topp donc fexe ba dum la dal daal moo gën donc insuffisance rénale mooy loolu maanaam lii ñuy wax xoor ñu naan ko roño mooy roño du xoor waaw loolu moom mooy problème donc lu mat a bàyyi xel la am na loo xam ni bëgg naa jigéen ñi bàyyi ko xel lool ñu xam ko léegi buti njurukaay xëy na différence bi bëriwul mooy gis nga lu ndaw lii ci suuf na lii mooy poftan bi fii la saw mi jaar mais li ci ginnaawam nii mooy buti njurukaay bi léegi buti njurukaay ba lu ndaw la gis ngeen ni ngeen ko seetloo nii mooy lii am ñaari raakol yu ci jógee yi ñuy wax trompe raakol yi ñuy wax trompe yooyu day dem jëm ci ay nen lii am nen la lii am nen la ok lii lu ndaw lii ngeen gis nii am nen la moo la jox ovaire jigéen noonu la ko amee itam moo jox ovaire donc ñu wax kyste de l'ovaire lii mooy am kyste mooy am aw donj boo xam ne mën na jaxase cycle ba sa règle du normal dina dama am kyste léeg-léeg booy gis règle tam muy metti léegi lii comme ni nenu jën bindoo noonu la xaw a bindoo nenu jën dafa def ay fepp yu sew léegi weer wu dee benn fepp mooy rëcc gis nga mbir mu suñu borom bu rëccee fii la war a dugg tiwo bi te laalante wuñu fenn mais daf koy tiim mais nen bu fettee loolu ci jógee mel na fepp suuf fii la war a daanu ndax topp tiwo bi topp ko ñëw ba ci bëtu njurukaay bi taxaw su ko defee léegi bu ndaw bu soxna si sëy ak borom këram lay jóge ca kii wala njaan bay jóge ci ku góor ka foofu lay taseeg nan ba ndax ñoom ñaar ñi jaxasoo mu ëmb nekk doom voilà donc ëmb fii lay xewe mais raakol bi ak weer wu dee nen bi fii lay tëbee fetax dugg fii te xoolal lii ni mu sewee noonu la mel ci jigéen itam dara xëju ci waaw pourtant fii la war a dugg de fii lay dugg fu duggee jaar nii ëmb yu bon yooyu ñu naan grossesse extra utérine ñu koy dànkeetal ci GIE li tax muy musiba mooy nen bi day ñëw tag fii maanaam agsiwul ba ci suuf góor gi sëy spermatozoïde ba dugg ñëw fekk si nen ba fii mu fekkondee ko fii maanaam ñoom ñaar ñu jaxasoo fii commencé fabriquer doom ji fii xam nga ne ëmb bu amee kii moom bu rombee ñaari weer rek du ci xaj bu ëppee weer sax daanaka xajatu ci su maximum su duggee ñaari weer lii day tawee ko mujj day jekk-jekk rek toj bu explosé nag ay tiwo deret gi ci ginnaawam bu am doole boo xam ne moo koy dundal tiwo deret boobu day daal di fàcc mu commencé di nàcc nga xam ne ndaw si mën na xëy dem marché nekk ci activité am annoncé wul benn feebar toog ci waañam commencé liggéeyam yàgg rek jàpp biiram mais dañ ko jam paak fekk boobu dafa amoon sax te xamu ko ndax matagul sax ñaari weer gis na daal ne régalam xaw naa tardé waaye xamuloon ne ëmb la te jigéen gu ndaw lay dal ci ëpp nag ko defee nekkte boobu grossesse extra utérine maanaam fii la ëmb ba xewe wala mu xewe ci buti njurukaay ba ci trompe bii foofu la xewe
bu tojee nag mu commencé na di sotti nag te la ci gën a grave mooy buñ ci deful benn buñ ko opéré wul 4 heures de temps après mu faat. li ñu gis nii moom la ñuy wax ovaire voilà mooy li ñu gis nii donc nen bi mooy fett gis ngeen bu ngi am nay tupp tupp weer wu dee moom mooy fett jaar nii ñëw ba nii bu ëmb amee baax na su ëmbul buti njurukaay ga dafa newoon lépp mu génnee mu nekk régal waaw donc kis yi ngeen di dégg fii lay sox ko mën na rëy nag ba ëpp sax lii am na kis yi dem ba ëpp 10 kilos fekk fii la màggee. cancer tam la na ci juddoo surtout jigéen goo xam ne mosul am doom dem ba dugg ñeent fukki at ak juróom bu commencé di gis dara bu sëyee pare nag attention li ci ëpp cancer moom bu ci sax dute surtout bu amee ca buti njurukaay nga xam ne sa ca famille sëy nga xam ne saa bu sëyee pare gis dara li ci ëpp cancer donc yëpp dafay am cancer muy cancer yoo xam ne bu ñu ko teel a diagnostic ko opéré ko mu wér aussi yomb na. organes yi yëpp ci ginnaaw la nekk gis nga fi ne yëpp ay protection la voilà fi ne tiwo bi ngeen gis nii moo jóge ca ci kii ba moo jóge ca xol ba di distribuer dara ji jëmale ko ca kii ba voilà ci wetam lii mu dana lii ay nerf laag yooyu li tiwo deret la c'est-à-dire bii moo yóbbu deret ji ci yaram bi ci tànkeeg yooyu bii moo koy delloo si donc bii la ñuy wax aorte bii veine cave bii moo koy yóbbu bii di ko delloo si voilà dem na ba ci wàllu sax loolu dinaa ci dugg tuuti nit ku jekk-jekk ay tànkam di neew yi maanaam sama tànk yi day neew yi sama tànk yi day neew yi fekk tànk yi dara sikku ci tey jii il suffit que deret bii benn jàngoro manifesté wu fi ñëw tànc ñu képp su boobaa deret ji du des na mu waree léegi nit ki commencé am tànk yi di neew yi tout le temps ni fëlan muy jàmbat ay tànk fekk mbir ma ci biir ba la xewee la war a tax deret ji remonté la ca xol ba dafa am la ko tànc voilà loolu fii dafay am donc tànk yu néew yi nii rek ngay faj bind ay lasilis di naan ak wala ngay naan looy sawloo erreur la parce que donc il faut nga xam lan moo tax muy néew waaw est-ce que dafa am lu fat tiwo deret bi wala déet am na feebar yi dal nit tam surtout ñu am diabète dem ba nga obligé di leen amputé dagg seen tànk yi li ko waral mooy tey tiwo bii mën a leen ni mooy yóbbu deret ji bu fekkee nga xam ne dangaa toppoon sa bakkan di topp graisse gi lu niin ya di lekk ak xorom si mën na dem ba tiwo bi xaw la ni mu sewe deret ji bu niinee bu yàggee niinaay boobu des ci biir mu dem ba fatt ko ci misaal day mel ne lavabo boo xam ne bis bi na nga raxas fa ngay toggee bu yàggee day xëy fatt niinaay boobu fi ne mën na fatt yi ba deret ji jàllatul nga jekk-jekki mag mu am 60 ans jekk-jekki tànk bi du ñuul ngay def say traitement loo ci mën di jéem teewul fatt na ba pare nga def radiographie mu ne la carrément ah bi kat fatt na mënatoo ko seykal su boobaa amatul benn solution loolu la nga xam ne xas na ba dee nga dindi ko loolu mooy tax des fois nit am diabète ñu di ko obligé di ko amputé parce que déjà xool leen sidit bi nga xam ne moo ci gën a rëy mooy bii lu mu gën a jëm ci bit di gën a sew lu mu gën a dem rek di gën a sew voilà ginnaaw na waaye nii ngeen gis yëpp ay sidit yoo xam ci moom lay jógee am fu ñu jëm te ni lu ndaw lii nga gis ni ak sidit la bu jógee ci sidit gu mag gi am lu muy dundal mën naa mooy dundal butu njurukaay gi mën naa mooy dundal sëyukaay gi wala extra wala mooy dundal roñon bi wala yow gis nga ko day distribué wu rek fu mu jaar rek bàyyi fa dara voilà nga xam ne xol bi bu pompé day tasaare rek gis nga yëpp ay sidit la yoo xam ne ndaw ndawaan la fi ne lii bu ma ko nii tipp rek am na loo xam ne man rey naa ko waaw du la délicatesse donc noonu la mbir mi demee gis nga donc sidit bi ma leen waxoon nii moo yor deret ji di ko delloo si ma nekk nii gis nga ba deret ji daal yére mu daal di plat yokk ga nekk ci biir yokk googu nee naa leen moom mooy fii li courant yi doomu aadama moom mooy def lu ñuy def tey ji bu ma la kaata fii am na luy jógee fii ak fii li courant bi jaar fii ci yokk gi dem ba ci yóor ga pour ne yóor gi attention am na lu lay gaañ danger yóor gi joxewaat beneen information bu jaar ci yokk googu ñëw ba ci sidit gi par exemple sidit gi nekk fii na ko bankal tànk bi bala la loolu di gaañ nga daal di dawale sa tànk moo tax tey ji boo jógewoon buusa rek li muy gaaw rek da nga daal di tëb fi ne loolu diggante boobu li muy gaaw lépp am na information bu jóge ci tànk ba fañ la jamee jaar ci yaxu di ginnaaw bi kon ni ba ca yóor ga informé ko yóor gi joxe ndigal information mu wàcc ba ci tànk nga réagir mais loolu c'est tellement rapide que doo ci def attention donc yuqu googu nga xam ne dafa nooy nepp war naa leen ko ci kaw bu nit ki accidenté bu daggee mooy waral mu paralysé voilà foofu espace boobu la ñuy wax disque intervertébral
disque boobu nag léeg-léeg mu moyeloo def li ñuy wax hernie discale wala si digg fi mu jógee fii ñaari yax yi nga xaw a nekk ku daan liggéey fitna di yanu ay charge tout le temps nga jëm ci mag sa yax yi dem ba tàncaloo diggante ñaari yax yu ne am na neer bu fay génnee li ñuy wax neer nga xam ne moo fay génne par exemple jël ci tànk bi loolu nag bu tàncoo nag mooy waral nit ki tout le temps di am douleur yu chronique ci tànk bi nga xam ne day am day jekk-jekk sentir mel ni courant bu koy maas bu jógee ni jaar ci xottaat bi wàcc jaar ci tànk bi dem ba ci baaraamu dëy bi bu ci suuf wala benn baaraam bu sew bi ñaan dafa am sciatique donc sciatique yooyu ñuy wax problème bu neer la boo xam ne ci yaxu ginnaaw ga la départ waaw par exemple benn càqar bu nekk fii bu ngan mën na tax deret ji ni mu war a yéege du yéege mu infecté waaw def li ñuy wax ay phlébite d'accord bon ne nga jël Sénégal am réew la boo demee Dakar am na base militaire nga dem Saint-Louis Bango nga fa nga dem Ourossogui am na base nga xam ne frontière bi yëpp am na base militaire léegi su jàmm amee dañuy nekk seen foofu di entraînement ndànk rek tëdd di nelaw bu ñu xëyee def ci entraînement jeex na soldat yi duñu am benn mouvement mais su fekkoon par exemple ci frontière Mauritanie nañ Mauritanie ñu ngi préparé pour attaquer Sénégal base ba nekk Podor ba nekk Matam ba nekk Saint-Louis dañu daal commencé di nettoyer seen i ngànnaay commencé di tàngal di taal char yi di yëngal ba waa dëkk ba xam ne fii y a quelque chose qui se passe ganglion aussi noonu la zone de défense la ça tant que y a la paix mën nga làmb doo daj dara mais soo amee góom ci tànk bi mooy am nga agression moom la daal di commencé nag def mouvement commencé fabriquer ay yëngal ay soldaaram commencé fabriquer ay défense pour bañ jàngoro jooju yéeg continuer ci deret bi donc càqar boo gis rek am na lu muy aaj nit lu am importance la mais moom ci boppam tam mën na feebar mi ngi mel ne camp militaire boo xam ne dafa jekki-jekki fañ def ngànnaay explosé su boobaa camp boobu amatul fa des koy nettoyé mu jógee donc même chose ganglion boobu mën na jekki-jekki am feebaru tuberculose parce que day fekk dugg na sa deret ndax am na tuberculose yu jaay ci lekk dugg sa deret moom mu jëm ko faa téye mais tuberculose bi attaqué ko moom ci boppam yàqu ko ñu mel ne benn commando bu infiltré wu ci base militaire explosé le dépôt d'armes yi noonu la xaw a mel donc moom ci boppam benn micro mën na ñëw fii yéeg ba agsi ci moom mu di ko jéem a téye mais mu gañe ko def nañu wax ay adénite ay fragment ganglion ba da ngay obligé dindi ko wala mu def tuberculose carrément wala yenn feebaru cancer yi aussi mel ne cancer du sein ak yooyu bala muy mën a jàll ci wér ga bay rey foo mu jaar ci poqtaan yi ñooñu càqar yi jéem koo xeex moom mooy waral yenn cancer yi toujours bu ñu ci fekkee càqar dañuy xam ne kon mi ngi avancé parce que bu avancé wu doon ça veut dire foofu la yem ak ségu fi mais su càqar yi commencé rëy rek mooy que mi ngi commencé attaqué càqar donc càqar ñu naan ko ganglion su feebaree ñu naan ko adénopathie lu am importance la ci doomu aadama te foo dem ci yaram bi am na fa benn ngi nii par exemple